jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi Dofu Maam Khalifa Niass tey point yi ñu war a waxtaanee ak moom bokk na ci Idi dem nga mu demoon kër Ousmane Sonko bàyyi ko mu dugg këram ba jiiti julli di fa am est-ce que loolu jàpp leen ne mbokk yi ak sàggante la ci waa Pastef ndax Sonko entourage am yaakaar naa ne am na lu ñu desee dinañ ko ci laaj moom le marabout de Sonko dinaa ko laaj ci président Macky Sall. Discours bi nga xamante ni def na ko moom ak ki nga xamante ni moom mooy journaliste bii di Assane Gueye lañ fa waxtaanee ndax waxtaan woowu lu muy rafetlu la wala waxtaan la woo xamante ni gis na ci benn ñagas-ñagas le marabout de Sonko tey actuellement fi réew mi toll tey yéen waa Pastef yi ban jàngat ngeen am ci seen leader 2024 buñ nee du bokk bu boobaa lan mooy xew ak ñi ñu jot a jàpp tëj leen ci kaso yi dañ lay bàyyi nag nga nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi sëriñ bi ñoo ngi lay ziar. alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp. ci weeru shahru ramadan bi ñu génnee. di tàllal ñëpp loxo bépp jullit loxoy yërmande loxoy xéewal. di ñaanal bépp Sénégalais mucc ak muccle wér ak wérle. muy weeru ngëneel weeru tedd woo xam ne buñ ci génnee alaaji dégg da ngay yëg ne sax boo yëgoon bañ caateel a génn ndax wér gi yaram nga cay amee ndax xam nga cay xamee sa borom waaye ndax xol bu sell bu set ba nga cay amee ndax ku xiif doota la jëw doota la xuloo doota la wax loo xamul li ngay tar rek mooy jaamu yàlla bu fekkee ku ne ma sell nga kon ñu ngi ziar Sénégal yëpp di leen baalu àq di leen baal àq di ñëw ci question bi ma laaj nga daamaar ñetti question mais ñetti question yëpp dama ci génne benn question bi nga xam ne du dëgg du yoon jaaduwul président de la république toog askan bi yëpp tim la ngay wax kàddu yi irresponsable yoo xam ne xaaruñ ko woon ci yow mooy lan mooy ku gedd sa yaay aye may ma tuuti bul yàq waxtaanu tay bi ku togg sa yaay aye bu toggee may la xooñ kooku du doléance président de la république doléance gone yu ndaw yi fontu la di làccantu xanaa président ni dama ni président bu dee nit garaatam may ko boo jëlee wax yoo xam ne nii maanaam dañ na teggi ne ñu jël yóbbu la yan garaat yi ko may loolu moom mënu koo may mu respecté nit ñi muy wax ak mënu koo may mu xam sénégalais yi muy wax ak waaye toujours dafay toog ci siège en linge boo xam ne day jàpp ne fii siège royaume la siège buur la maa ko moom sénégalais yi may jàkkaarloog duñ tus duñ dara te sénégalais yooyu nga jàkkaarloo ñooy sa buur ñooy sa patron parce que ñoo la def li nga doon ñoo la faloo leen ñun sa benn carte boobu jëriñu ñu dara suñ carte yi moo la jëriñ dara kon il faut que un moins respect bi ñu la jox ba jox la grade président de la république delloo ñu ko mais toog ci télé amoo lenn looy jubale sénégalais yi di wax naan ku gedd sa yaay ay nangam ba pare ñu lay laaj ci maanaam détourné politique yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp di leen tëj nga ne loolu amul. Diomaye Faye lu ñu ko tëjee El Malick lu ñu ko tëkkalee Brassay Waly Bodian lu ñu ko téye Lamine Niass lu ñu ko tëjee Ibrahima Gueye ne la lu ñu ko tëjee 600 et quelques personnes ba ci sëñ Assane Mbacké surtout sëñ Fallou Mbacké jàpp ay nit di tëj ne amul daraay politique te amul daraay politique boo xam ne ubbi woo benn dossier day ñëw rek ñu jël yóbbu dem mandat dépôt loolu bu nekkul politique lu mu doon gis nga président Macky Sall respect bi ñu la jox delloo ñu ko respect bi la yàlla jox delloo ko yàlla parce que man laa yaskuru naas yaskurullaahu la ku dul sant nit doo sant yàlla nit ñi la fi teg nag boo leen santut jàpp ne sant yàlla ga ngay sant yàlla mooy la yëgal sa maqaama yi yaa ngi na sa bopp delloo si sa xel delloo si sa ruuxu delloo si sa jëmm ci si nit ñi nit kese nga nag am nga grade président fort nga lool waaye nit ñi ñoo tax nga fort parce que nit moromu nitam ay jinne wàccuñ la watel la ay rab wàccuñ watel la ay xar wàccuñ watel la ay musa ki béy wàccuñ watel la ay nit comme yow ñoo la watel kon nitam ñun ñoo la wateeloon fal la kon booy wax ak ñun xamal cër bi ñuy jox biñ la jox gis nga borom kër bu duggee cim kër foot am ndëndëm ba mu baax di tëgg njabootam muñ génnee di fecc dana aay ne bu kenn fecc mooy lim def mooy yow bu fekkee ne ku wax yenn wax yi ñu jël la jàpp yóbbu yow tamit boo retourné di wax sa njaboot jëlal wax ju rafet delloo leen ko fii sax bëgg naa ñu gën fa yaatal beneen bi ci des mooy la daloon Yékini da ko dal nag gis nga Yékini ba may bëgg a daanu nanguutu wax sa turu Balla Gaye loo ko wax mu ne boy boobu nanguutu jaar ci tur bi looloo ko dal moom boo ko laajee ci Sonko day énervé nanguutu wax ci moom mais lu tax ma tudd turam moom mooy président yàlla gën a for ñëpp tudd na turu Muhammad tudd na turu yonent yu bari
mais Sonko nekku fi ci opposition bi. yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekku fi kese comme yonentu. ok wa annal fadla bi yadillaahi. point bi sax danañ fa dugg mais bala ñu yaatal foofu tey bëgg naa ñu waxtaanee wàllum lasraar bëgg naa ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy ilmu nujum xam-xamu biddiw xam-xamu tegtal xam-xamu xool nit ki ba xam mooy kan. seet nit ki personne ba xam nit ki fan la ay mbiram féetee ak lan mooy doxal ay mbiram côté boobee tamit gis nañ ne yàlla suñu borom may na la ci bu baax a baax muy côté seet. gis nga dégg lu ndaw mu may xaw a métti rek mooy dama di bëgg de réserver di toog lu bari du may wax. ay tool bi dafay ñaay koo xam ne boo duggee Saalum ñaari fan ñetti fan di muti garab rek gone yi kenn ku ci ne génn di tasaare say kaddu yu kenn xamut. den xamal na leen maanaam. yëf yi fi muy fajoo. fii la. alhamdulilah kon ñoom. bala ñoo jël ci yenn charge ci wàllu ñaan ci wàllu mënti doon. nañ toog xarama ba ma dikk. dafa am lu xew lan moo xew. danaa ci dëkk yaa ma ko wax léegi ci fin ba damaa ñëw ci wàllu ñaan yàlla. danaa dëkk ci li xew. li xew du lenn lu dul dama dégg sëriñ su bari. toog di wax ni Ousmane Sonko sëriñ su bari dañ koy mbubboo. kay am na ñu bari dañ koy mbubboo waaye nag suñuy waxati nañ ñeme la ñuy wax. te ñeme ka ñuy wax ak wala ñeme ña ñuy wax ak. ndax it boo tàppee ci internet bi la marabu de Ousmane Sonko kenn nga fay gis muy Serigne Cheikh Tidiane Niass ñun xataluñ kenn la ma waxoon sama émission bi laay waxat suñ sañoon ñëpp ñëw ñu booloo takk mbuus gi benn fal Sonko waaye it buñ fàtte ne ku naan ñiy wax ci Ousmane Sonko nañ ñaanal Ousmane Sonko yaakaar naa ne yow keneen ngay wax ko dafa maam xalifa ndax dafa maam xalifa ba muy jug di taataan ay loxoom ne Ousmane Sonko laa ànd ak ñi fi bëri nanguwuñ ko de sëriñ si nekk ci internet bi yëpp seul sëriñ boo xam ne jënd na carte membre de Pastef man la. yow doo chroniqueur yow. déglul sëriñ si nekk ci internet bi yëpp laa la wax. seul sëriñ boo xam ne jënd na carte membre man la. bokk mouvement bu mag boo xam ne ni muy modab doomu daara man la. yaa ngi dégg bokk kër religieux bu mag muy kër mam Khalifa Niass man la. ba pare yii yëpp ma boolente ko. yàlla natoo ma ci ñaan yàlla faj soxlaay jaam ñi ma xam ne ki nar a faj soxlaay sénégalais yi kenn la muy président Ousmane Sonko ma taxaw ci jàppale ko di ci dégg lu ne di ci nangam lu ne ñu ci bëri nag bu neexee ñu daw dikk ña cay yàqalaat taxaw fi la di wax nañ xool nañuy waxee ñun dàquñ kenn ku dëkk ñu ëmb la ñun noonu la ñuy liggéeyee ku dëkk ñu ëmb la même Ousmane sax noonu lay liggéeyee parce que Doudou Ka mais doon ko xas fële ca Casamance da ngaa mës a gis ñu ne Ousmane attaqué na Doudou Ka te moo ko ëpp doole foofu kon ñun jekku jéggale lañ xamuñ histoire xamuñ problème discours bi Ousmane def nag ci tabaski ci korite gi fa lañ la doon xaar fa nga ko teg foofa la président fa nga ko teg foofa la mooy lan mooy la paix c'est la paix jàmm waaye ay xaw ma na nga koy waxee yéen français yi ay ku ñu ci oo ñu uy si la ci ku ñu oo ci jàmm ñu uy si la si comme nag borom réew mi nee na oowul kenn personnel dialogue la oote ñëpp la woo ñun de bu ñu fa gisee Bob Marley la fa gis. kon yéen du ngeen dem. Bob Marley la fa gis bu ñu fa gisee loolu kay jeexal na wax. leer na débulee ci dialogue mais sëñ bi ñëwal ci ilmu nujum. gis nga laa ji dégg. damaa bëgg ñu waxtaan ak askan bi. parce que am na ñu ñuy déglu ñoo xam ne ñaari xaaj lañ. benn xaaj ba weesu nañ ko. mooy ñi ñuy déglu ngir lan ngir poñatam àdduna ak ngir poñatam politique ak yu mel noonu. naam baax na waaye weesu nañ ko ñu dugg ci poñatam xam-xam. gis nga dégg. waaw. nañ dimbale suñu bopp dimbale ñi ñuy ñaanloo ci yàlla parce que yàlla dafa ci alquran ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen waaye nag ci biir loolu yàlla ku mus la ba mu nammee préparé ay nit yi nga xam ne jege nañ ko parce que damay dégg souvent ñu naan diw nitu yàlla la ñëpp ay nitu yàlla lañ parce que amul kenn ku apprenti yàlla di defar ñëpp yàlla leen bind mooñ leen ci leeram nga gën a leen ci leer ak yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam juddoo leen mais nag ci biir loolu ba mu la juddalee ba pare mu des garaat yi garaat yi nag yow nekkul yaay liggéey ba yegg fa waaye am na ci loo xam ne yaay liggéey yàlla xëcc la ñoo di la nga yegg si fa bam ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen mu génne ko mel ni Cheikh Niass teg génne ko mel ni keneen teg génne ko mel ni keneen teg ne yéen ay réserve ngeen yéen su ngeen ma ñaanee ma may leen su ngeen ma ñaanee ma may leen parce que lan loolu mooy lan mooy fa'aalun limaa yurid dara safu ma maa tey sama maa tey gi laay tëbbal leen yéen moom yàlla bi lii yëpp amee alaaji dégg yàlla nag moo nam ñu nam ma nekk faj soxlaay jaam ñi xamul tax man recherche wu ma pour di ñaan yàlla recherche wu ma pour nekk sëriñ parce que olof Njaay nee na gis nga nit ku ne man ngaa tànn lu ne ba mu des fa ngay juddoo yàlla mooy xool fu ko neex mu ne fi ngay juddoo man yàlla moo ma xool ba mu neex mu ne ma kaay nga doon sëriñ juddool ci cëru xalifatul Haaji Mouhamad Niass ki nga xam ne bu ñu doon teg juróom ñi nga xam ne nañ ko def léegi wala nañ ko dindi léegi fii ci réew mi boo ko ci génnee nga ci dugal lu bari de kooku mooy sun maam nga ñëw ak man ci xam-xamu lasraar gis nga laa ji dégg lasraar sëriñ su bëri si wax ci internet bi nii boo leen daggloo woon xaatim dugal la woon ay chiffres dañuy tëb
mënuñ ko. billaahi wala kitaab bi teg xel kay moo ci ëpp. te gis nga olof Njaay nee na ki naxee ñetti at la yem at ma nga ko defee at mañ la xamee at mañ la bàyyee jeex na. ñun juróom benn at ñu ngi ci internet. maa ngi koy yàgg wax aw ma garde corps maa dawala sama bopp fu ma jëm yóbbu sama bopp sama bakkan bii yàlla laa ko dénk. bakkan bi yàlla laa ko dénk ma ko kenn. faalewu ma ku yàlla bind nag waaye respecté naa képp ku yàlla bind. tax naa la cër waaye faalewu ma ku yàlla bind nag ndax yàlla rek laa faale man. gis nga lasraar mooy mbir moo xam ne alaaji dégg da ngaa ñëw léegi ci man ni mu mel ne ma sëñ Cheikh ma ne la nga ne damaa am soxla xaalis damaa yoreel diw kat nangami million indil na ma plainte war na maa tëj ma xëcc sama cartable teg adat sa tur ak sa tur nday xool lam génne ma adat sa tur rawxaan sa tur xuddamu rawxaan xëcc ko dugal ko ci biir xawaatim gi téye ko xool yow mii lan nga composé maawi yu nga wala naari yu wala haawi yu wala turaabi yu muy lan muy xeetu tabian yi yii bu mu ci tënku su ma ñëwee dama la maanaam du ma fi nekk di lambaatu ni mu mel mooy ngay dugg ci kër yor juróomi caabi benn caabi rek mooy tëj sa buntu kër ga caabi joo fa dugal bu dul caabi joo di dul ubbeeku lii mooy xam-xam mooy lan mooy nit ki il faut nga xam tabiam soog di xam fi nga koy composé soog di xam ni nga koy ñaanale pour soxlaam fajul man gaw ma soxla bu dul faju man gaw ma ko man gaw ma soxla bu dul faju waaye it gaw ma toog place yàlla mooy li dafay am par force sëriñ sañu ko waaye soxla bu dul faju it man gaw ma ko parce que man soxla musul dugg sama nopp bi fanaan fi li waral loolu nag mooy zikar téye kurus gis nga alaaj dégg sëriñ su bëri boo leen gàppar ndikuloo une heure de temps ñu daw mënuñ ko barke Xalifa Ñas nañuy gàpparndiku di téye kurus sëriñ bu ci amul tur yooyu zikar ne ab sëriñ nga yaa ngi nexe taxol astaghfirullah ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursul sama aleykum midraaran yàlla nee na tooñ leen ma leen di jéggal waaye nag dee leen ma jéggal lu ñu lay jéggaloo mu ne astaghfirullah kat baat bu kawere ca yàlla nekk baat bu suufe ci yéen mindee fi kon lan dee leen sax li ngeen di wax astaghfirullah ndax dafay far ay bàkkaar te ku say bàkkaar faaru boo ñaanoo yàlla mu jégg mu may la beneen bi ci des mooy ñi ñuy ñaanloo si yàlla dañoo ñun yaakaar ñu gënuñ ñu ndey gënuñ ñu bàyyi gënuñ leen ndey gënuñ leen bàyyi gënuñ leen it dañoo am cër buñ gis ci ñun yaakaar ko ci ñun di ñëw ci ñun waaye nañu sonn ci ñoom waaye nit ki jox la alalam sonnoo ci moom bëgg a dëkk chaque jour di génn di ñi fi daan géey ndax kan moo fi ñemee génnati amul ku fi ñemee génnati li waral loolu mooy da ngay dugg ci wàllam paj jox nit ki lu biram di méttee wala lu mu ko doon fajee gis ci problème da ngay dugg ci jigéen joo xam ne yow ma nga xam ne yaa ngay wax ne da ngay ñaan yàlla yow nga dugg ci jigéen joo xam ne leer na jigéen ji mën na laa gaare doo yoreti dara loolu laal mu këpp nga dugg ca di xuus rek te yow nee nga seetlu woo ko ñaata nit ñoo wax ne dañuy ñaan yàlla laa la wax di dugg ci jigéen man billaahi wa rabbul kaaba damay toog fii dégg na say diw taxaw na damay reetaan ne waa kii est-ce que sëriñ la ñu ne ma leen kii turam ak turu kii nii maanaam seen tabian yi dafa kii safara ak ndox la. kon alaaji dégg. mag ñi da nga daan ñëw. damaa bëgg soxna diw. ñu ne demal sa baay diw moo mën a listixaar nga dem sa baay diw xoolal la ko. ne la baax na kat waaye lii ak lii mooy nekk gàllankoor ya baaxul kat bu ci dugg. boo ci duggee kat boo amoon da nga ñàkk. buñ la xam boo siiwoon da nga siiwadi. yaa ngi dégg boo wéroon da nga wéradi. amaana sax mën naa am nga dem ba xam ne tënj des na ci amee. góor kii dana def noonu jigéen ki dana yor ay millions dugg ci ko góor ngir bëgg ko te yàlla tax du suux alalam di suux ba du yorati dara du des lu duñ tàll loxo di yalwaani ji loolu li koy waral mooy kii mën naa nekk safara kii nekk ndox loolu nag da ngeen koo war a xam bëri moo tax ma ne la bëri na sëriñ su bari dañ naan sëriñ lañ man damay jékki-jékki ba ci kanam ma ne ñii luy seen problème parce que ñoom naka la ñuy takkee nit koo xam ne nii leeral la ne kii takk ko di avancé am na ñoo xam ne dañuy takk jigéen ka ñëw dugg tas seen kër yi kon ñu ko fekkoon ci jabar dàq leen ñu yàqole di jugo ko daanu mënatuñoo def émission bu baax boo xam ne nii dañuy toog sax wax ci 30 minutes wax ci 10 minutes parce que booy toog di wax yow xam nga ne yow li ngay wax ci yow la nekk moo tax doo am conscience tranquille pour mën koo wax kon nañ dem ñu jàngi lasraar nañ dem ñu dimbale nit ñi war a faju rek ñooy fajaate nag jamono boobu lañ toll ñi war a faju rek ñooy fajaate gis nga impuissance sexuelle bi may joxe bii mooy gatsa bii bi mooy gatsa bii léegi la gatsa kon jigéen gu lay tëkku kii moo koy faj kii mooy gatsa kii bëri na sëriñ soo xam ne dañ naan dañuy faj impuissance sexuelle barke yonentu yàlla moo xam dañuy yebal seen cag-cag yi fii ñu ko fiy jël si mais où est le problème léegi bu leen tollee foofu duñ dem faju ba pare soog di fajaate nañ faju ba pare ku ci mënul def 15 minutes 20 minutes jàpp 30 minutes doo góor sa ngóor a des na
man kay maa lancé défi boobu maa ko wax man Cheikh Niass góor gu mënta téye jigéen dama moom 15 minutes 30 minutes sa ngóor des na ak koo mën a doon kii nag gat sa la léegi def ma def la okk ma xuri la dóor ma fayu noppil nag yow bul wax de noppil dóor ma fayu bii la yemal foofu yow moom mbiram lii da nga cee yàkkamti boobu la yàgg na nemm noppi waaye yii moom bu ma ci duggee naa la boole sa sang ba sëñ Saliou Thioune naa la booleeg moom de xam nga jigéen ñi léegi dañoo xewal leen dañoo ubbi ay groupe yoom yëg nga loolu ay groupe WhatsApp di jëw seen jëkkër yi nga xamante nii mënuñ dara diw kat dégg nga ne jëkkëram mënul dara waaye diw jëkkëram mën na kon lii jar na kenn ku nekk jël ci kàddu kër gi waaye gatsa tamit yaakaar naa lu bees sàq la. gatsa lu bees la di gatsa toj réew mi di fi mu toll nii gatsa gi moo waral gars yi jëfaru di kii rek man ma gën leen a de indil leen maanaam biteelu gatsa bi laal léegi gis léegi naan léegi def 30 minutes mooy bii naan léegi def 30 minutes waaye laa ji dégg jigéen ñooñu di jàpp seen i jëkkër di leen weer ci ay groupe WhatsApp ak yu mel noonu man loolu yaa ma ko yëgal waaye loolu naka la ko doomu aadama mën a defee xam naa ci ñett ñu bokk ci groupe bi ñett ñoo xam naa leen xam seen i jëkkër te nag ñett naa leen boole bu leen boole alaaji dégg bu leen boole adduna bi yàggut te nit ku nekk yaa war suturaal nit yow kay ool jabar ya boo àggee def ruur bañ la xamee waan mooy defar xëcc leen bañ ñëw ne leen lii de dégg naa ko ak léegi lii moytu leen góor dees na ko suturaal ñii seen jëkkër lañ faju nag léegi ñu bëri dañoo dem ba sonn dañu dem ci kër yu baax bi néew kattan xam nga bii gatsa la mais am na gàllaaj bu ma gis nga ko ci joxe te muy traité néew kattan da koy traité ba mu wér la ilaha illallah kii mooy kaddu kër gi non à la 3e mandat mooy kaddu kër gi non à la 3e mandat kaddu kër gi kii mooy kaddu kër gi alaaji dégg gis nga góor ñett ba ñeent mooy tax du yëg boppam maanaam du muy gaaw a daanu bu dee am na koo xam ne dafay gaaw a daanu mooy bu yéegee gaaw jot boppam ngeen bal ma ci kàddu gi moo xormal am na koo xam ne li mu yor dafa gàtt mënta jot ndëneeru ku jigéen ki mooy bànneexam bi am na koo xam ne dafay jëfandikoo ba ci kanam awra bi di dellu ñett yi yëpp bu mu ci doon bii daf koy traité mooy traitement bi kii moo lay fekk nga def ngay mën a def 2 minutes mu ñoddale ba 30 minutes yéegal octave bala fa du la wàcc waat taxi it aussi tamit góor war ngaa rus luñ lay xeebee te paju mi ne fi sama liggéey nag man léegi dañ naan ma da ngaa naqaree jot bien sûr dëgg la neexumaa jot parce que ku ñëpp soxla doo neex a jot moo tax chaque jour dama koy leral ñaari numéro expresso yii ngeen gis mooy numéro clinique bi ku soxla lu jëm ci wàllu kàddu kër gi mooy borom 30 minutes yi ooteel ku soxla lu jëm ci wàllu garab yi jëm ci clinique bi may bëgg a waxtaanee wooteel alaaji dégg damaa bëgg tey ñu wàcce octave bi tuuti même pas 5 minutes ma waxtaan ak nit ñi si xam-xam gis nga dégg nit ñi nañ leen dimbale tey ku bëgg alal ñëw ci yow na la damaa bëgg alal yow moom koy ñaanloo si fekk yow la nga sol ma nga mel ni tulleeg malle fa nga dëkk ma ngi lay yéene sarax ba pare mu yéene jël alalam di la ko jox su ne la maa ngi tóor turu yàlla yu baax yu may defalee ay nit bu ko gëm ku ne la mën naa yëkkati nit te moom yëkkatiwut bu ko gëm ku ne la mën naa ñaanal nit kaaraange te moom amul kaaraange bu ko gëm ku ne la mën naa ñaanal nit mu am ay millions te moom amu ko bu ko gëm ku ne la mën naa ñaanal nit mu am bayre te moom amul bayre ñam ànd ak amuñ bayre bu ko gëm man lépp lu ma lay wax ca début ba laay départ di wàcc par suuf leew nañu seen bokku naa si ñu gën a ndaw waaye foo taxaw ne Serigne Cheikh Niass dafa ma am xalifa nee la këram a nga ne le njëkkee ko ci buntu kër xalifa bi nag laa la wax ba ca keneen ba ca ñu gën a siiw taxawal foofu ne dafa ma am xalifa lay laajte rek noppi sawaay nit gis nga nit la ngay oote da nga koy nuru man njëkk ma naan mën naa bayre wala nangam dama koo jar bu sangoo ko ba nga xam ne nii fu ma toog tourné ñu ne ma nangam mbooleem ñi ma ànd ak bu ma duggee ci politique képp ku ma ànd ak ci politique sama tur ca kaw lay dem ku ma ànd ak ci kaw lay dem bu ma duggee ci ñaan yàlla kazalika bu ma duggee ci leneen kazalika xam nga lu koy waral mooy xam fa may jaar sama borom ak xam la may defal jàmm ñi nañ dimbali nit ñi tey ma ñëw ak yow ci garabu kaaraange gis nga bii alaaji dégg mooy leket gi nga xam ne daf lay moom dafa jeex tuutee ci des gis nga kii sunguf si ba nga fi ñëwoon dafa fees dellaa laaj mi dum gis nga lii ci des copp si kii juróom-ñaari xay yu sax ci armel lay am génnewoon naa ko fi génnewaat ko fi juróom-ñaari xay yu sax ci armel kii képp ku koy daal ku la liggéey dee ku la tëkku bis ba mu la tëkku balaa del si waat bu dugg ci bàmmeel ma xàcc li ma doon képp ku jëm ci yow dagg xaatim nay xaatim gu mu mën a doon nay mbooleem lakkkat bu mu mënti doon nañ ko dugalee ci maanaam mbooleem pikin bu mu mënti doon na dañ lay liggéey nga xool boo rabbul kaaba képp ku la liggéey yàqu allahu akbar barke yonentu yàlla Muhammad gis nga dégg nit ñi bëgg nañ waaye dañoo xamutut fa ñu jëm
da ngay gis ñu bëri dañ naan la man banaa yëfu sëriñ ma ne leen déedéet def leen ndànk bu découragé doon taxa am yàlla du découragé yàlla ñaata yonentu la yónni ngir defa doomu aadama ñaata xutbu la yónni ngir defa doomu aadama ñaatay waliyu la yónni ngir defa doomu aadama ñaatay sëriñ la yónni ngir defa doomu aadama mais yow bul fàtte ne foo yonentu sax amoon na waaw foo yonentu amoon na mu Musaylimatul Kazzab ak ñeneen ak ñeneen taxaw nañ fii ne ay yonentu la yàlla lañ yónni bu yàggul gis nañ fii Sénégal ñu ne réewum julit la ab jigéen taxaw fii di oto bi yonentu ab jigéen taxaw di oto bi yonentu bala maa dee ñu naan diw ba muy def néeg ba muy wax léeg ba muy nangam maanaam Sénégal da ngay gis ñu jël seen sëriñ si teg ko ci kaw yonentu yi yonentu buñ fi laal doo gis benn kër religieux bu wax waaye maamu diw buñ fi laal keroog ngay yaakaar ne ñoo gën yonentu bi boobu loolu pour lan Moustapha Diakhaté toog na fii ci télé ne yaayi yonentu bi gënul sama ndey fii ci Sénégal nekk ci gouvernement du Sénégal bu toogoon ne yaayi yonentu bi gënul maam Khalifa Niass wala gënul maam Diarra Bousso wala gënul maam Fawade Wele tey ngay gis loo mës a gis ci réew mi loolu nag dañ koo war a régler ci mbañaxaan ga mooy lan mooy buñ fontoo nit ñi buñ ñëwee di naan ay nañ dindi xawma waa nuñ tudd Jamra xawma nañ dindi góor jigéen nag nañ dàq léegi nañ def nang gis nga dégg mbir bala nga koo régler da nga koy dindee sa mbañaxaan ba sàngara mooy ndeyu ñaawteef yi ñu légaliser di ko jaay ci réew mi waxuñ ci loolu jigéen ñi jox seen i carte ñuy taxawal di am man di légalité pour di génn duñ wax ci loolu la jot na de jot nañu wax ci de jaay doole gi ñuy jaay doole askan te yàlla wax buur ni muy jaay doole askan bu ñuy wax dëgg du njëkkee ci état bi ni ñuy jaay doole seen askan bi bala ñuy wax ci leneen buñ pare nag buñ réglé woon loolu pare daw dugg ci góor jigéen daw dugg ci leneen bu boobaa buñ ko waxee ñu ne c'est normal ñaata nit ñoo fi taxaw carte gi yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam carte gi nañ ko fële suñ président bii dem ànd ak ñooñ di marché est-ce que ba mu ñib see jamono taxaw na ne président bi lu tax mu dem ca ndax yonent bi lañ bëgg yonent bi nangam defu ko kon est-ce que dëgg yooyu mi ngi génn dëgg yooyu génnut dëgg yooyu génnul nañ bàyyi askan bi ñuy foyee ngalam la ci nangam nañ bàyyi seen caaxaan yi nii dëgg boo koy réglé da nga ko réglé ma ñëw ak yow ci kii li tax ma wax Jamra ma dugg foofu parenthèse mooy dañuy bëgg a foyee diina ji ci ay benn ñaar ñett ñu jàpp nit plainte nit yóbbu ko buñ fontoo nit ñi buñ bëggee plainte nit wala ñu jàpp nit ko yóbbu nañ dem xoole ñi ñu war a plainte ñu ngi ci dëkk bi nañ dem tëju baar yi nañ dem tëju danse yi nañ dem defi nangam buñ fontoo nit ñi ma ñëw yow ci bayre bi nga xam ne nag fa laa duggoon léegi gis nga alaaji léegi man am naa bayre wala amoo bayre man naa dox ci mbedd mi wala mënumaa dox ci mbedd mi ànd naag ñu am bayre wala ànd maag ñu am bayre kon man su ma ne la man mën naa laa defal bayre xool ko ci man yow mi may seetaan gis na am nga toq cofeel ci man jàppal ne lii laay sangoo mooy sunguf si gis nga sunguf si alaaj Medoune sunguf si képp ku koy laal te xamuñ la ma xàcc li ma doon barke kii boo koy laal da ngay weex tàll say diggu morom foo taxaw boo dee politicien na junnee politicien ñëw taxaw wax waaye boo ne asalaamaaleykum rek àdduna ba yëpp di mbambu di xiixaan di la yuuxoo def Ousmane yàllaa ko sang am na luñ ca def waaye yàllaa ko sang waaw ma ne am na luñ ca gars yi dañoo xewal mandat dépôt Diomaye Faye fi mu toll nii lii baraasere lii takkal Sonko de nii la ko defal rek ñu jël si yóbbu ñaata fan mi ngi biir Pastef ba soo dégg ñu yóbbu ko baraasee la ko takkal ñu jël yëpp man sama baraase bi mi ngi ci néeg bi dama ko fàtt sama ko waroon takk baraase lañ ko takkal mu yóbbu gis nga man nag lépp lu may jaay dama koy wax ci kaw nëbbatuuma laqatuuma kiiwuma kaaraange yi may def bu dee APR nga bokk ñëw taxaw ne ma APR laa bokk defal lu ma la jaayuma la soxluma seen xaalis man si kaw laay wax de man du ma naafiq soxluma seen xaalis maa ngi tedd bu dee bayre la bayre bi waa Pastef yor njiital Pastef yor ko ñaanuma yàlla keneen yor ko fii ci réew mi ku fi ñëw sanguma la bu dee wërsëg lañ bëgg ñoo yor xaalis réew mi yëpp di ko pasare jëru ñuy ñëwati waaw bi boo ko APR am prostate doo ko faj dana ci dee de billahi bu ñëwee ne ma APR laa bokk ndoxam géej laa koy boole ak ndoxam teen jox ko ne ko dee ko naan ana gàllaaj gi faj prostate wala hémorroïde ak siti gis nga hémorroïde baaxul alaaji Medoune góor ñi nañ dem ñu faje ji hémorroïde gis nga hémorroïde mooy feebar bu nit ñi ndawal mu nekk lu garaawul xanaa xamoo góor impuissance sexuelle na dem di faju fu nekk ne ko hémorroïde rek moo ko téye dafa am interne ak externe bi nëbbu ak bi génn gis nga bi génn
nit ñi jàpp nañ ne moo gën a bon bi nëbb mais bu nëbb gën a bon fuuf parce que bi nëbb daf lay def ballottement sa biir bi xurururi ngay xiif te doo mën a lekk di tayal ngay fudd di miir say bët di lëndëm parfois mu def sa suuf tànk di xar di xasan parfois say diggante loxo di xar di xasan parfois sa nopp yi di jékki-jékki di riir ba nga yaakaar tension du tension gis nga ndoxum siti baaxul moo la yóbbu ci hémorroïde hémorroïde boobu nag bu jékki-jékkee ba buti di dajaloo mooy pat bi ngay lekk ak yooyu mooy jékki-jékki daf benn genre bul bu ndaw génn ci sa gannaaw gi bu génn ci sa gannaaw gi nag doo mën a dox doo mën a toog loolu ñuy toog yu yàgg yi souvent ñi ci ëpp dañ koy am ñu baal ma ci kàddu gi lu mel ni tailleur yi lu mel ni chauffeur yi lu mel ni parce que toogaay bu yàgg bu fu waw mooy dem ba nga xam ne butit bu war a circuler pour nokki bi di normal du mën a circuler te day fatt bu jékki-jékki rek day jékki-jékki génn def picc ci gannaaw picc boobu am na ñetti façon nag am na koo xam ne bu ko dalee day xasanu rek am na koo xam ne bu ko dalee suy dem gannaaw kër day gën a deret am na koo xam ne bu ko dalee buy dem gannaaw kër fekk defu ci lu niin du mën a jot boppam du mën a dem gannaaw kër kii nag mooy dem ba nga xam ne ni day jàpp sa ñaari way yore yi di xëcc awra bi ba nga xam ne awra bi du amati puissance maanaam du amati doole bi du mën a kiyee pour nga jëfante soxna sax il faut nga jël sa loxo dimbale sa awra bi kon ndoxum siti ak hémorroïde dañ koy traité ci diiru juróom-ñaari fan nga dox ci soxla bu dee bi génn la dafa am sunguf bu ñu lay jox rek nga taf ko ci gannaaw boobu moom jooni la benn fan nga tàqali ko ak moom bu fekkee nag koo xam ne dafa ma bëgguma loolu yëpp damaa am ay feebar yu dajaloo ci man te feebar yi dajaloo ci man ne bëri na te xaw ma ko ma ne la da ngay ñëw ma jox la bii traité 25 maladies yi bii ñaar feebar ak juróom lay faj alaaji dégg daaj kii boo demee ci réewu Inde maanaam par fraude la fay génnee seen dëkk ba lañ ko ñagee ba du génn ci seen dëkk ba rarement ngay gis Inde boo xam ne day feebar rarement ngay gis chinois boo xam ne day feebar ndax ñoom ñaar ñoom dañoo coalition wu di joxante ay garab kon nañuy faju te bëgg suñu bopp bu fekkee tension la diabète la ballottement néew kattan ndoxu siti hémorroïde wala cancer de cœur cancer de foie ndigg luy métti wala arthrose wala yu mel noonu kii lépp lay traité billaahi wa rabbul kaaba lépp lay traité ba nga set ci wecc su fekkee ku gàtt xel ne mu ne benn pot bi nu mën a fajee yëpp mais da nga fàtte maa farat naa fi kitaab min shay'in yàlla ba mu tënk wax daf ne bu leen gëstu lépp ngi ci alxuraan dem leen ngeen xooli kon lépp lu mu baax bawul dara waaye nag nga xam ko ak nga ñàkk koo xamayam nga xam kër yu baax yi ak nga xam kër yu bon yam alaa ji dégg di nga ma may sax man waxu garab yi ma teg ko tuuti képp ko bëgg a faju lu jëm ci wàllu yaram impuissance sexuelle hémorroïde néew kattan ndoxu siti diabète ballottement tension ak feebar bu mu mën doon ootal ci numéro clinique yi Dofu Maam Khalifa moo lay faj képp koo xam ne nag oote nga ci numéro yi bokkut ak numéro yi tàpp ci improd du Dofu Maam Khalifa muy ñaari numéro expresso yi ak ñaari numéro 78 bi ak 75 bi 644 77 77 boobu mooy sama numéro wala ñaari numéro expresso yi pirate kat yi nag dañoo bari képp ku ñuy jox garab yi ci clinique bi it te sama tampon bi nekkul ci enveloppe bi du man nay leer képp ku oote jotoo ma sama secrétaire ngay jot mu wax la traitement bi teg ko ci welo bu dee yaa ngi ci réew mi ñu indil la ko ma ñëw ak yow ci wàllu am moo sonal ñu bari alaaji dégg waaw ñi doon baax ñi ngi baax ba tey alaaji dégg xanaa xamoo ne xanaa yëgoo ne am na tur yoo soo ko zikkaree boole ko cuuraay yi mu war a ànd ak mbir yi mu war a ànd ak nga tëjul nit xalwa diiru 7 fan su fekkee raw xaanam dafa joobi ànd ak xudamam nga bëgg koo xëcc nga yóbbu ko diiru juróom-ñaari fan alaaji dégg kooku boo génnee wax ko sarax yi mu war a def mu def ko billaahi wa rabbul kaaba day dem ba yaakaar ne ay jinne ñoo koy indil est-ce que xam nga ne am na sekkere yoo xam ne nii mag ñi dañ ko daan def ci seen jaaro di zikkar tur woo xam ne nii tur yi moo leen di indil am na waaye naxekat yi ak caaxaankat yi ñoo dem ba nga xam ne ñu bëri gëmatuñ lu bëri mag ñi da nga daan ñëw am soxla ñu jox la wenn tournel demal ci digg àll ba xoolal garab soto nangam nga toog fa nga jàpp ba set bul xool bul gestu nga zikkar nangam dara dana la indil xaalis waaye ci nelaw la lay dikkalee jël ca kem la nga soxla nga teg fa malet ba génn dem sa yoon boo ko zikkaree ngelaw jaas romb la upp la nga mel ni luy nelaw nga jékki-jékki gis ku ci nelaw lu mel gént du gént ku la taalal ab malet jox la ne la am diw moom yebal ci yow defal nangam ak nangam man maay raw xaanam nga tijji ko génne teg xaalis bi yeew gis xaalis bi sa kanam. dëgg la am na ma ngi ko daan def. jël xaalis dem faj sa soxla. waaye loolu bu fi amee te ñu sell ña ka daan def newuñ fi. bu fi amee te borom alqalbu salim yu sell yi nga daan def newuñ fi. su fi amee te ñi nga daan dem ci ñooña ñëwatuñ ci ñan daan dem. est-ce que danañ gis. duñ gis kon ñun am nañ yéene am nañ xam-xam bi am nañ sirru bi am nañ sirru sirri bi am nañ sirru sirri bi pour dimbali leen ci waaye est-ce que jar na toogaay yooyee ñu dimbali leen ci est-ce que jar na cuuraay yooyee muy ànd ak ñu dimbali leen ci est-ce que jar na jotaay yooyee muy ànd ak ñu dimbali leen ci yéen lay basé wu ñaata moodu ñoo dem bitim réew
bëgg am jaar fu ne def lu ne ba ay njaboot yow mi ñu ñaanloo nga am njaboot comme ñoom waaye fexewoo dimbali leen waaye yaa ngi fexew dimbali koo leen loolu nañ ko moytu ndax benn dërëmu doomu aadama képp ku ko lekk dugg ci bàmmeel te yàlla esaabula ko ak koo mën a doon da ngay nax sa bopp man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi xalaamin lil abidin yàlla nee na lu waaye jëf sa bopp te jëf rek moo fay indi nit moom la murid yi jël ñëw na jëf jël kon nag nañuy jëf ci clients yi mooy nit ñu baax ñi ñu yàlla di booleeg ñu leen ñaanal yàlla nañu sonn ci ñoom ma ñëw ci wàllu nopp gis nga Alaaji dégg fan yi dañ ma am ñu bëri ñu ma oo di ma jootu ci wàllu nopp ma ne ak ab sëriñ bu demee ba mënul nopp kon moom nu mu téye jabaram kon moom nu mu téye ay soxnaam nu mu téye këram première sëriñ mooy ki mën a nopp nopp mooy lan yow mi xamul luy nopp mooy boolante nit ak nit jigéen bëgg na ab góor bëggul lu dul sëy ak moom ñoo ne la damaa bëgg nga dimbale moom noobal ma ko parce que ñu ngi doon dund man ak moom fii ak fii lañ jaar nga jël alalam lekk ko toog tëdd di nelaw yaakaar ne boo dee yàlla du ko atte yaa ngi na sa bopp nopp moo gën a yomb gis nga soble bukki boo ko jëlee bind wal xayta alayka mahabbatu minni am noo ko defee def ko soble bukki suul ko ci géej óor bu vague bi yëngatoo xolu waaja bëgg kan ko defal vague dana ñàkk a yëngatu chaque jour kon chaque jour mbëggeelam day gën a yokk ci kooka sama Aliou Xànjar gii bu doon tubaab nit ku weex tal koo xam ne gëmul yàlla waxuma la aadama ak awa de gëmul yàlla nga dugal ci xaatimu falaa talumu wa luumu anfusakum allahumma yaa bota satan nga dugal ci turam ut paaka bu bees tàq bi na ca lañ te bin teg ko ci Aliou Xànjar ga ci kaw Aliou ji paaka bi di tàng ngay rëkk tur ya àddal turu ndey ma ak turu baayam wa rabbul kaaba laa la waatal billahi wal kitaabi bu àdduna bi doon wàcc du gis kenn ku dul kan ko defal dañ ne si tarjumaan bi walaw doomu président la waaye walaw président la sax laa la wax nga def ko dana la bëgg ba fal la loo méritoo wut mag ñi la fi nekkoon ñi ngi ko yor kaaraange mi ngi fi dem leen ngeen uti kaaraange ci jamonoy jaay doole lañ toll ci jamonoy tooñ lañ toll ci jamonoy nangam lañ toll gis nga adduna bii ñu nekk ñagal sa bopp njëkk ñuy ñàggu di ñëw ci yow bëggal sa bopp njëkk ñuy ñëw ci yow xamal yaay kan njëkk ñuy ñëw ci yow ku bëgg alal ju gaaw ñoo ma dimbale la ñoo neexaluma kenn nag man nag attention foo laay tëjee ñaan neexaluma ci kenn ku yàlla bind du ci ñaan yàlla laay dundee du ci faj doomu aadama yi may jox nit ñi moom laay dundee maa ngi bay maa ngi liggéey maa ngi commerce maa ngi dem Maroc di dem Dubaï di ñëw di jënd ay bagages di ko ranger samay place kon ñaan yàlla du sama métier dafa nekk loo xam ne yàlla moo ma ko nettoo ma xam ne am na soxlay jaam ñoo xam ne pour mu faju il faut mu jaar ci man ma jaar ko ci sama borom saafara ko ñaan yàlla du ma ci waxaale kenn it ku bëgg am alal ju gaaw nga ñëw dama naan la boo mënee weexal temps ma defal la soo ko mënul demal sa yoon neexaluma la sëñ bi man garabu ngóor laa bëgg impuissance sexuelle mayel traitement bi temps lay weccee ko nga bëgg a waxaale ma coupé la parce que li tax mooy du ma sonn dugg ci àll bi yaa ngi dégg sol sama yëre bu ndaw boo xam ne ni ku ma ci gis ma ne kii du sëñ Cheikh tee sama jaasi tee sama daaba tee sama sémmiñ dugg ci àll bi dugg ci ñaay gi dugg ci forêt bi di ut ay reen di ut ay garab ba ma koy ut jaan man ma caa màtt ba ma koy ut lu ne man ma caa dal yow nga tëdd fi ngay tëdd ma ñëw di la ko yombalal xanaa man sama nday liggéeyut sëriñ waruñ ko def pot sàmbur mooy buñ la soxlaa ñëw bu seen soxla fajoo buñ la soxla waatee nangam sëriñ waroo ñàkk fayda man ñaan yàlla gi may def ñàkk ma ci fayda neexalu ma ci kenn ku bëgg ñëw ku bëggul c'est ton affaire li tax ku bëgg c'est ton affaire man forcé wu ma kenn waxuma kenn kaay ma ñaanal la waxuma kenn nangam waaye nit du ma sa ñëw ci man it ne ma la nga ma waxoon amut parce que nag neexuma deret damay bañ it ku ma salfaañ waaye ku salfaañ sama àq ak sama yelleef ku salfaañ sama àq ak sama yelleef mooy lan taxaw fii tey ne mu ngi nii ak a ñeme yàlla mi ngi nii nangam du ma ko def mukk du ma ko defal ku yàlla di bind du ma ko defal ku yàlla faat ndax bëgg naa heure bu ma téye sama kurus guddi jàkkaarloo sama borom du ma am kersaay siggi xool ko nañ dimbale nit ñi ci seen jëmm yi nit ñi dem leen uti kaaraange gis nga tubaab bi foo laay tëjee tubaab bi ñuul yi naan leen ay c'est-à-dire kaaraange wala garab gu xasaw du ma ko sango boo uñee seen ndigg yi barke yonentu yàlla ba si seen jimbax yi dañoo takk geetaru ba ne tel ñetti semis la ñuy sol pour bañ mu feeñ teg ci seen costume teg ci seen karawaat suñuy waxee yow duñ bëgg nga laal leen soo indi accolade sax seen bopp bi lañ lay jox duñ la jox ndigg li seen bopp bi lañ lay jox duñ la jox ndigg li parce que xam nañ ne boo leen laal ñuy weeru
saafara fu mu gën a xasee dañ koy daal ba dañoo xëy waaye nag parfum fu mu gën a neex dañ koy daal pour buñ xam ne dañuy kii kon nañuy bëgg seen bopp yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor ñëpp suñ ko mënee téye ci gàllaaj yàlla mi ngi doon misaal ne bis dana jot yéen ñii ñëpp amul kuñ mënta ñàkk téye ci gàllaaj amul kuñ mën a ñàkk téye kon nag buñ leen téye dem leen ngeen jëfandikoo lu mel ni falaxi ak lu mel ni naas yi ngeen jiima jug dem ci seen bopp jug leen seen bopp ngeen bàyyi tubaab yi ñuul yi ngeen topp ñu leen influencé tubaab yi ñuul yi ak américains yi ak naam ñoo dàq takk ñëpp dañuy takk ba geej man ñaata client Amérique la am yoo xam ne ay américain d'origine Amérique ñaata client français la am yoo xam ne d'origine français kenn xamul nu mu toll ba ci coupe du monde bii passé billahi wallahi wa tallahi ba ci coupe du monde bii passé am na ci koo xam ne d'origine français la garabu impuissance sexuelle ngóora rek lañ xamante maak moom ma jox ko mu faju équipe bu France bi fu mu toll dañ ciy waxtaan maak moom damaa bëgg nangam ku may interpréter ne ko lii ma ne ko sarax léegi lii lañ war a def ñu def ma tey damay ñaan di day weexal mën a weexal réewam may ñaan jor sama ñaan lii kese la kese kum jaral boo ñëwee ñu waxtaan ñu dimbale la kum jaralu demal neexaluma kenn ci ñaan yàlla li ma yor dafa wér ku yorut lu wér mooy too naan waaw c'est-à-dire neexaluma kenn kum neex ñëwal kum neexut bul ñëw waaye li ma yor man xam naa lan la looy tàggatoo looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV mooy Ousmane commencé waat na nemmeeku tour bi commencé ko ca Casamance waa Casamance am leen fulla ak fayda ba bu ko kenn dagg nekkoon na ci jàmm ak salaam ndax ñii nag liñ bëgg ñu ngi koy bëgg a wane te ñun wanewuñ liñ bëgg liñ bëgg ñun du lenn lu dul Ousmane Sonko kenn mënu koo tere dem candidature 2024 yàlla kenn kese moo ko tere mën a dem mu yàlla mi ko bind yàlla rek moo mën a wàcc jël ba kanam bi te yàlla bum ko def te yàlla duñu ko defal mukk parce que yàlla maanaam bañewut ñu noonu bañewut ñu ñaan nañ ko yàlla ñaata at ñu ngi toog téye kurus di ñaan yàlla jubban Sénégal indil ñu njiit lu méngoog ñun ñaata at ñu ngi koy ñaan yàlla tëju ci néeg yàlla indil ñu kii billahi buñ ci ngoñaanawul xam bala maa de def maam Khalifa yow de loolu Ousmane Sonko man Ousmane Sonko lu mu ma mën a jox lu mu ma mën a jox lu mu ma mën a jox bu ootee jaayam barasaay man maay jënd su ootee suñ nekkee ci kawam war koo oolu wala ñu koy indi bundu xatal maay tëju sama kurus dem jënd samay cuuraay ñëw téye maa ngi samay morom ak samay góor yu nekk Saloum def suñuy équipe téye kurus di rëkk suñu waree ba atta suñu waree def dara sax loo xam ne at dañ naan nangam dañ ci téye kurus ba ëlbati jëf yooyee ci ñaan yàlla waaw kooku lu mu la defal waaye ankay am nañ lu mu defal fa laay tëjee xam nga lan mooy dégg moo lu jafe politiciens yëpp mooy wax dëgg dafa ñëw ci langue politique di wax dëgg aw ci saatal mustaqim respecté kilifa yi ay doomu kilifa ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ñu dugg ci ay détails dugg ci ay jabalu buñ fontoon nit ñi Ousmane Sonko buy naan sàngara bëgg nañ Ousmane Sonko buy dem ci ay boîte bëgg nañ Ousmane Sonko daal lenn lay def te bëgguñ mooy mu jël xaalisu réew mi waaye lu mu def bëgg nañ ci gàttal Ousmane bu toogoon def point de presse ne man Ousmane Sonko nekkatuma ku baax nangam ba pare dañ naan ko ñun xaaruñ la Ousmane d'origine bi la ñuy xaar kon fii lañ toll ak moom nañu bàyyi ak moom bëgg nañ Ousmane nu mu mel bëgg nañ fi may tëjee mooy président Macky Sall bul nangu réew mi di tàkk ci diggante xeet ak xeet mooy suñ mbokk lébu yii nga xam ne fan yi dëkk bi yëngu na yëngoo noo xam ne tiital na ñëpp parce que tàkk ci dëkk xeet ak xeet mooy lan mooy ñu ne lébu ya ña ngay jote ak gendarmerie ya te ñaata gendarme ñoo nekk lébu ci biir gendarme yi mais buñ demee ba gis ne yëf yi attaqué wu na est-ce que ñooñe duñu rocceeku ñëw seen i mbokk mu nekk xeet ak xeet kon nañ moytu loolu mbiram suuf du mbir mu ñuy yëkkati ca kaw mbir la moo xam ne bu ñu ko yëkkatee yow président de la république yaa am sañ-sañu taxaw wax ña ko yëkkati ne leen teg leen seen loxo ci suuf ma waxtaan ak jaraaf wala ma waxtaan ak borom dëkk bi wala ma waxtaan ak seen i mbokk ñu toog waxtaanee waat ko seen i suuf la suuf si bëri na jam ñaajoog fi feneen nag fi nañ dem tabaxi ko ñoom état bi te bàyyi leen fii nii bu dee bàyyee leen ko mooy indi jàmmi réew mi nañ def loolu parce que bu tayee ngor a ngi tàkk bu subaa tëngee a ngi tàkk bu gënaa subaa ndara ngi tàkk bu fa gënaa subaa nangam loolu nañ ko moytu ndax lébu yi ay société dañoo bokk société bi am lu ñu représenté ci réew mi Dakar yi giit ku fi ñëw ñoo la dalal la ci saatal mustaqim ak ci jàmm yaatu baax tabe parce que man ci seen biir laa dëkk ñu respecté nit ñi kon nañ leen respecté ñun tamit nañ bañ a indi xeetu ennemi mooy xeet ak xeet nañ delloowaat suñ xel bàyyi rayante bi ak taalante bi delloowaat suñ xel fukki weer yàggul fukki weer moo la fi dese nga dem abal ñu kon delloowaat sa xel ci réew mi ñu ngi leen di ziar di leen baalu àq
di ñaan président Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla defal jàmm. mboolem fu patriote nekk yàlla na ko yàlla defal jàmm. dégg na nga amin de mboolem fu patriote nekk. man Sonko laa àndal. ah Sonko nga léegi. may patriote bu mag nga. patriote laa. ki lan laa ko war a may waay. bàyyi naa bi yàgg léegi maa ngi passif. barke Rasulullah. maa ngi passif. da nga may door rek da nga bëgg a yóbbaal dara tay rek ma jaay la carte. jaay ma carte. ak bracelet. jaay ma bracelet. da nga koy wane de. jaay ma bracelet. da nga koy vidéo ne man Alaaji Dégg Daaj moom Cheikh Béthio aujourd'hui bokk naa Pastef jënd naa carte jënd naa kii. jaay ma carte jaay ma bracelet. dégg da ngay bëgg a demati France. adhéré wu naa ci parti. da ngay bëgg a demati France da ngaa bañ patriote sonal la da ngay bëgg a tukkeeti boo demee yow booy bëgg a tukki patriote nga boo ñëwee makki nga maa ngi ziar ñëpp di baal ñëpp àq. di baal ñëpp àq. vraiment di ko beral nuyoo moom Alaaji Dégg patriote yëpp dañuy yaakaar ne sax maanaam moom Macky wala dara waaye moom maanaam journaliste la laajkat la rek day laaj li nga xam ne moom la ñuy dégg ci mbedd mi ngir indi ko aussi tamit di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñi ngi téléspectateur safo di seetaan MPROD TV di ko jaara ci xarlu uute yi di leen wax ne télé bu set bu sell la yokk leen seen i abonné ak seen i partagé ngeen xam ne ñun duñ génn fudul ñu am fayda ñun ñàkkuñ fayda de ñi bëgg a jël bëri nañ lool nag ñi bëgg a gis bëri nañ lool waaye ñii de am nañ ci man cër boo xam ne heure buñ jógee ne maa ngi sama kër ñëw bunt bi dañoo bëgg a def interview dama ci teg baat li ko waral mooy maanaam li nit ñi ngurumti pour laaj ko dañuy dugg ci biir nit ñi xam ko buñ ñëwee sañ la koo laaj nga sañcee tontu giide nit ñi ñi tiitoon seen i tiit jeex ñi meroon seen i mer jeex ñi kontaanoon gën a kontaan kon jot na bu lu mel ni Korité ñëw ñu seede lu mel nii parce que it yonent bi nee na nit na seede ci moromu nitam lu mu xam ñun mbaax lañ xam ci yéen maanaam respect lañ xam ci yéen am cër di wër kër yu baax yi ak ñu baax ñi di xool ñi baax di leen segg di leen génne ku ngeen gis mu daan génne fii te génnatul sax bu leen jàpp ne ci maanaam ci ñoom la waaye ci waa MPROD la parce que ñooy dem ba gis ne ñii kat maanaam duñ arrangement société bi ñu ne ñun dem nañ dem xoole ñuy arrangement société bi parce que ñun loolu lañ fi nekkee. kuy tappalee dañ lay ba. waaw kon jeex na. kuy tappalee doo feeñ. kon jeex na ñun nag kon duñ noppee feeñ parce que ñun tappalewuñ ki ñu ànd ak tappalewut te ànduñu ñuy tappale jërë ngeen jëf. mbokk yi jëmm ju doon wax jëmm ju dëggu la waaye jëmm ju bëri xam-xam la jëmm la joo xamante ni ba mu jàppee ba tey bàyyiwul ba mu jàppee nag su ma koy wax mooy ba mu jàppee Ousmane Sonko ba tey digganteem ak Sonko yàgg na digganteem ak Sonko diggante bu sincère la digganteem ak Sonko diggante bu dëggu la yaakaar naa à l'époque ba muy génn naan je suis le marabout de Ousmane Sonko boobu pour nga gis sëriñ bu taxaw ci internet ne maa ànd ak Sonko yombul moom rek la moo tax boo bindee ne le marabout de Sonko jëmm ji la lay génneel dem na nag ba tey ku ne ñëw na ne mooy sëriñu Sonko waaye mbokk yi ju njëkk ja moo toog nii ki njëkk a taxaw dëggal boppam ba pare mooy mennum sëriñ mi am carte membre bokk Pastef sëriñ Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa di borom xam-xam di kilifa gu yàlla may ci wàllum ñaan yàlla dégg ngeen ni ma ko waxee ci garab yi waaye dégg ngeen ni ma ko waxee ci garabu ngóor gi nga xamante ni mooy gatsa gatsa maanaam jigéen ne la yow mënoo ci man dara jigéen ne la yow soo mënul ci man dara damay dem uti sa morom nga ne ko xaaral ma ñëw mbokk yi li ngay naan tiim ko xëpp ko ndox mu xam ne góor yàlla pire la ko seqal kon gatsa gatsa bi mi ngi nii ay ci numéro yaa ngi doon affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah